ñaari tomb la ñuy waxtaane benn bi mooy sëriñ daara yi nga xam ni ñoom la ñu wax ne Macky Sall daf leen a woowoon ci bërëb waaye ginnaaw ba coowu xaalis moo yàq seenu dem li ci des mooy waxi Ndella Madior bu njëkk bi nga xam ni mooy sëriñ daara yooyu nga xam ni ñoom bi ma séenee benn vidéo xawma dañ ko monté xawma dañ ko dagg xawma nu ñu ko def xawma it ndax vidéo ba noonu la ka ma dégg muy jàng fatiha wala bokk qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin naas xawma luñ ko monteel la xawma waaye daal lu triste la lu raglu la cim réew ci ñoo xam ni dañ leen di askanale alquran waaye nag comme dagg ak wëlbati dafa yomb moo tax ma bëgg a teey ci loolu du ñàkk dinañu dox ba yem ci vidéo original ba wala bu dee boobooy original man tiit naa man nag bu ma sañoon ay sëriñ daara damay dégg ci ñoom aw yiw ak njëkk woo xam ne wii duma am dara lu may seet bi ak seetaat ci seeni mbir loola nag lañ ciy mën a dimbali ñun ñi nga xam ne ñun la yàlla dogal ñu nekk ci loolu mooy xam li ñu nekk lan la xam li ñu nekk lan la loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na xadis bu ñu ci rot jóge ci moom xayrukum man taallama alquran wa allamahu nee na ki gën ci yéen daal mooy ki jàng alquran di ko jàngale am na nag ñu baax a baax ñoo xam ne ñiit wax dëgg yàlla lañu nekk kenn amul luñ cay seppi lu dul di leen ñaanal seen taxawaay gën a dëgër waaye alquran daal loolu la ci yonent bi wax am na yeneen i wax yu ci rot tamit yu bare yoo xam ne mënees na ko fee toog di wax waaye da koy xatal kon ñooñu bu yàlla dogalee ñu nekk ci loolu nga xam ne yow réew ma nga nekk nit defu fa la nga gën la ngay def ndax yaa ngi jàngale yaa ngi yare su fekkee ne ñaa ngi koy doxale ni mu war a demee yaa ngi participer ci construction nation yow da nga war a xam sa bopp bu baax a baax awma problème nag ci président invité na la nga dem li may bañ nag mooy ñu nga sàggan ba ñu lay manipuler nga xam ne doo xam kañ nga fa war a dem doo xam lan moo la fa war a yóbbu doo xam itam nan nga fay demee nga xam ni yooyu moo waroon a jiitu ay préalable la woon yoo xam ni danga koo war a xam coowu xaalis bi nag mooy wax ji dëgg ndax man loolu laa ci dégg ci vidéo bi ma gis ñu ne joxoon nañ leen diggoon nañ leen 22 000 dem nañu ba 10 000 la 10 000 francs mooy dañ leen a ger en quelque sorte nit boo ko déplacé ala kulli xaal war nga ko fay ndax nag ñiy liggéey ci état bi am na sax ñoo xam ne liggéeyuñ ci état ñoo xam ne booy déplacé nit jële ko fii jëme ko fee dañ koy jox per diem moom lañ koy wax nga xam ne yow sa déplacement boobu loolu la ñu la jox illaa dañ ciy def sa lekk sa naan sa hôtel ak yeneen yoo xam ne day aju ci sa déplacement kon bu ñuy déplacé sëriñ daara yi ñuy tuddee seen bopp sëriñ daara bopp wala ñenn ci sëriñ daara yi jaadu na ci ñu jox leen lu jaadu waaye loola itam est-ce que wuude du la ëwale nim la gisee ndax loolu ñu leen jox di 22 000 francs par personne est-ce que respect la ci yéen par rapport ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi leen di déplacer di leen fay ay centaines de mille wala boog di leen fay ay millions sax ci seenu déplacement kon yéen xamu leen seen bopp moo tax wuude bi ni mu leen gisee noonu la leen ëwale loolu moo waroon na jiitu ñu xool barème bi nga xam ne ci la ñuy joxe ay per diem ñu jox leen ca boo xam ne bii bu respectable boole ko déplacement beeg li mu aju li ma dégg ci waxu sëriñ daara bi doon wax moom mel na tudd na ndekki tudd na tamit paas te paas boobu soo ko tuddee ñu ne kaara ngi taxaw kon wax ji am na lu des ci wax ji ndax gis naa benn bus bu taxaw ca angle ba xaw ma ndax yeneen am na am déet ala kulli xaal ñoom daal indil nañ leen bus kon yorul leen nag transport kon suñ leen joxee 10 000 francs it ci déplacement defal ci sa poos loolu kon wax ji am na lu des la jaadu woon su fekkee ne dañ leen a nawloo jox leen cër mooy ñu waajal leen bërëb boo xam ne bu ngeen àggee teel fee jóge teel a àgg jóge teel a jóge Mbuur teel a àgg
su ngeen àggee dem ci bërëb ñu accueillir leen jox leen ndékki ngeen ndékki bu ngeen demee ca waxtaan ba midi jot su fekkee ne pare ngeen tas dellu seeni kër añi su fekkee ne parewu leen ñu yóbbu leen ci yeneen bërëb jox leen añ yu baax ngeen añ defaru ñibbi wala ngeen delluwaat ci liggéey ba loolu ku la respecté noonu la lay def waaye ñu jox leen def leen ay wëndang kon yéen a toroxal seen bopp kon jarul ngeen di jooy 10 000 francs yooyu ñu leen wax baax na ci ku xamul jëmam ku xamul boppam loolu daal mooy wax ji ci lu wér te wóor ku toog nag fukki at ak ñaar musta am ci yow soxla dem bay waaja dem di la woo koy wax ak i nangam loolu moom boo demee di ko wuyu ji wax dëgg yàlla yow sax kenn waratu la considérer jox la cër boo xam ne bii mérité na ñuy wax ak yow bu ko defee foofu laa yem ci wax jooju. Ndella Madior yàgg naa yor ay gune dégg naa ko nag mu ne ci lu ndaw la commencé woon am koo xam ne kii dafa ñëw nee na après ñu dimbali ko ba mu wasin après mu dem après ñeneen ñi dégg ko mais Sénégal ku fi dégg coono ku fi nekk ci coono soo déggee foo mu yaakaar ne mën nañ la dimbali nga dem fa waaye est-ce que Ndella Madior au-delà nga dégg gis jigéen bi sonn nga wër ko accueillir sa kër dimbali ko taxawu ko ba wasin jot mu war a wasin dem wasini est-ce que jaadu na ci yow kooku di jël doom jooju di la ko jox te juridiquement wala administrativement demuloo lijjanti ay këyitam ba mu leer la ne yow kii kat ëllëg mënulaa indil problème ci loolu ndax su ko neexee mu génn ne dangaa nangu doomam su ko neexee nangam. Ndella Madior xamoon nga ne moos sa wax ju bari ji sa jëf yi façon yi ngay def sa duggin wi da nga mës a am bés est-ce que sax nag lii nga dugg nii dana doy parce que nag nit buy dund day dund gu rafet. Ndella ci ay bêtises rek ngay nekk te yow tu n'as plus 50 tu n'as plus 30 ans mag nga dootoo xale war nga xool lu bare loo xam ni tey waroon na laa tax a dem comportement yu rafet yow ci yu kenn xamul lañ lay fekk yu wax yoo xam ne yu manqué ay jëf yu doyadi jàpp sa bopp bi wat ko nel nekk ci façon yoo xam ne kenn xamul yu mu doon parce que tout simplement da nga am kilifa amuloo kilifa nit nag boo demee ba yàgg amatoo kilifa da ngay dox jóg sol sa tànn wëri ku la yilif nga xam ni boo nekkee ci dara mu mën la caa génnee loolu conseil rek la waaye wax ji mooy li ma tàmbali woon est-ce que Ndella bi muy dem di defar bërëb boobu di jël ay xale di leen fa accueillir est-ce que am nay këyit dëgg la ñu ngi ci réew moo xam ne nii kenn xamul réewum lu mu doon waaye nag waroon na am ay këyit yoo xam ne yii nag parce que du caaxaan ay liir nga yor ay bakkani doomu aadama nga yor vidéo yi ma seen man xale ya ca nekk wax dëgg yàlla rachitique jeex am na ci koo xam ne kii dafa mel dafa am ay problème cardiaque ma ngay appaat ak yeneen yu ni mel loolu moom du lu baax bërëb ba salte na bërëb na mel na nu mu wër te mel yooyu daal man jàpp naa ne du yoon wa ñu ne déete waaye xale yi nga leen di jël di leen tuddee ay nit yoo xam ne yi yu éphémère nga tudde ko Ousmane Sonko nga tudde ko Marème Faye Sall nga ko tudde ku mu mën a doon moo ci yem xale yooyu ñi ngi leen di tuddee lu éphémère la am na ñu baax ñoo xam ne mën ngeen leen tuddee ñeneen ñooñu newuma dañoo bon de waxuma loolu dama ne am na ñoo xam ne boo leen tuddee woon ak fu àddina mën a mujj ëllëg ñooñu daañu mën di sol seen dàll di nemmi ko xale yooyu parce que xale dafay màgg ëllëg nga jàpp xale yi di leen fowe dégg naa ci itam leneen loola dese naa wér am na ci ñuy wax sax ne jaay nga ci loola nag comme man awma ci firnde te gisuguma benn preuve te kiy wax moom na yàlla xam doy na ci ay waxam moo tax ma teey ca loola waaye loola dal yaa ko yóbbee sa bopp ndax boo duggul woon ci loolu nëga ni kenn du la ci wax lii dimbal na ci fekk loxol borom booy dimbali nit nga koy dimbali fa nga xam ne fa nga war a yem ak moom libéré ko mu dem nekk ci yeneenam noonu nga war a def waaye nga daal di jël bërëb dajale fa ay gune dem nga ba amatoo ay moyens yow sax dem nga nee na am na ku ñëw di la laaj encore doomam nga ne ko li ma dépensé ci xale yi kon yow leneen ngay doxal déedéet su fekkee ne da nga ko doon dimbali rek moom moo fa bàyyi woon doomam xëy na wéram mayu ko woon wala boog ay moyens mayu ko dem na ba bëgg a jotaat ci doomam da nga koy jox doomam parce que yow loolu nga nekk ay nit a ngi la ciy dimbali néew na bari na kon ñooñu buñ la ciy dimbaliwuñu la ca pour nga séquestrer doomu jàmbur bu borom dikkee nga ne ko déedéet doo ko yóbbu parce que dama cee dépensé ay millions du lay
du lay déedéet du lay war nga itam loolu tam war nañ ko lijjanti itam classeur boo xam ne bii ci la ñu defoon turu xale yi ab registre ñu xam xale yi kañ lañ fa ñëw diir bañ la fa def lan mooy seen carnet de santé war nañ ko am xam ne day am suivi xam xale bi yan feebar la am xam yan situation la ne loolu police bu jógee ñëw sa kër tey ba ñu jël si la yóbbu sûreté urbaine loolu lépp war nga ko joxe xale bu ci nekk war na am carnet de santé xale bu nekk war na am suivi boo xam ne dañu xam xale bi kañ la fi dugg lu ko fi dugal kan mooy ndeyam kan mooy baayam même bu fekkoon ne tey da nga ko for ci mbedd mi war nga ko déclarer bu fekkee ne ndeyam ak baayam ñoo la ko joxuñu la ko ci condition yooyu déedéet kon yow yaa dugal sa bopp situation bu compliqué nga nekk te su fekkee ne réew mi jaaralewuñu ko fañ daan jaarale yenn ndoxum yi yaakaar naa ne lii moom dana leer nañ parce que nag Ndella mbir mi moom leerul de te boo yaakaaree ne leer na nag leerul bu ngeen ko jàppee nag defee ko nu mu leen neex bu leerul ci yéen it dina mës a leer ci kanam suñu borom tabaraka wa taala te yaakaar naa ne yàlla nag ni ma ko xamee tabaraka wa taala am na yoo xam ne du ko xaare ëllëg de Ndella dégg naa sax loolu it nag dama ko for itam ci weewu nag ni ñu koy waxee ci weewu bëy muy jiiñ naan dafa am ñu ko infiltré yooyu yépp nag wax yu yàqu la dañ laa infiltré dañ laa kii ak nangam bañ lay infiltré yow nuru nga ku yeewu comme nee nga ci jamono déggoon naa ko fi nga waxoon ko loolu nag yàgg na waa bërëb sa waa booloo sàngam dañoo sàggan ba ñoom ñëpp ñu jàpp leen tëj leen kon yow sàggante dikkal na la ci mbir mi ba coow mën na la cee topp ba leneen dikk ci bu ko defee daal danañu dellu si waat du ñàkk ci waxi Ndella bu ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.